waaw loolu de moom am nañ ci droit nag ndax bu mu neex nga ne man bu ma tudde làmb waaw ndax yooyu moom boo ko xoolee tamit gisul du ay caaxaan nag de waaw ndax fii kenn gisul ko ak màggal Tuubaa ñu ne màggal Tuubaa kii lañ ko tudde wala màggal Daaru Muxti yi tey kii lañ ko tudde te teewul day dox waaye ay mbir ay caaxaan ak i mbir moom fekkente ne dangaa bëgg a liggéey rek te liggéey rek daf laa jóg caaxaan yeeg yooyu moom da nga koy teg fële te concentré ci liñ la jox muy liggéey bi waaw loolu moom gis-gisam la te it loolu tamit yaakaar naa waa Pastef kenn ku ne xam na leen ndax même biñ nekkee si opposant bi sax mosoo gis ñu tudd leen dara waaw te pourtant am na opposant yi fi nekk yoo xam ne teew dañ leen tudde dara te moom mooy seul opposant boo xam ne mi ngi fi te mosuma gis ñu tudd ko lenn waaw waaye nag nekk di tudde ay tànn bee rek ay yu kenn xamul ay làmb ak yooyu moom day arrière réew mi rek te loolu mën nga koo def te doo ko tudde kenn tudde gi léegi doo si jublu loolu ki yow mën ngaa def sa avènement te doo ko tudde kenn ndax fii kenn gisul avènement diine yi ñu koy jël di ko tudde kenn wul fenn waaw te teewul dañ koy déroulé def ko na mu ware waaw kon kay kuy def sa mbir war ngaa mën a def sa mbir te bàyyi nit ñi nag ñu nekk sa lañ war a nekk waaw loolu moom. mu mel ni El Malick Ndiaye moom it. boo xoolee mooy passation de service ñu doon def moom it dafa mel ni Mansour Faye la wutu. mu mel ni dafa am benn frère am bu fa nekkoon doon xalamal maam doon jàpp na ne kii di Mansour Faye dafa doon génne xeetu ay mbokk. mu mel ni kiñ ci seetaan sax réaction am fii la dëkk muy Lamine Daaru mu ko doon nakaarlu lu mel noonu di jàpp ne mbir mi dañ ko jox ngir liggéey mais joxuñ ko ngir mu ci mbokkoo ak ay Mansour Faye wala xeetu bu mel noonu. waaw loolu damaa yaakaar naa El Malick ñëwee ko sax nag ci jëmi boppam ndax ay mbokk ak yooyu moom amatu fi daal te Mansour Faye kenn ku ne gis na li fi traversé lépp gis nga ay vidéo yoo xam ne doon na fi wax naan Ousmane Sonko daf ma nekk di ma ñaan audience bay sukki samay tànk am audio boo xam ne Ousmane Sonko président Ousmane Sonko jël na ko envoyé ko nit kooku jël ko joxaat ko te loolu stratégie Ousmane Sonko ndax leeralaat nañu après ci conférence de presse boo xam ne maa si jublu audio ba ndax xam naa ne fii la ñu jëm ci te foofu ñu jëm ci duñ ma fekk